luy ma ji imadi sëñ wu jooda dënga ngir ga moo ko doon bisu tey wóor na loolu muy xabara baabu saako moom deretam ak ñaxam wi ak alam hayaati la wa lépp lew na Seex maa sa woowu xarnu yi yëpp far ko joowaa rabbuna ëpp ñun tey sunu yi gémmiñ jàppul ñu fadoro baabu saako moom deretam ak ñaxam wi ak alam mu detel hayaati la wa lépp lew na Seex loolu sax la fi aji yar baati diina ngir bëgg raw ànd nga ko ak loxo bi jël sa xol bi jox Omaro baabu saako moom deretam ak ñaxam wi ak alam mu detel hayaati la wa lépp lew na Seex kul kapaale nag ku la naan jaamu ni duul sunu ndaw bi sëriñ de mbir la mu ko jàng dut ko xam xasiro baabu saako moom deretam ak ñaxam wi ak alam mu detal ayaati la wa lépp lew na Seex fii ci mulku ak malakoot waaye boo demal jë maa nga dem laawut aawut doo fa gis kemal Omaro baabu saako moom deretam ak ñaxam wi ak alam mu detal ayaati la wa lépp lew na Seex tey mulku ak malakoot gaa yi waa biir jël tey mulku ak malakoot gaa yi waa biir jël tey mulku ak malakoot gaa yi waa biir jël tey mulku ak malakoot gaa yi waa biir jël tey laawut ak aawut màgg luñ ko mooy Omaro baabu saako moom waaw waaw ak ñaxam wi waaye ngeen màggal Omar yéen ci la wax tey mulku ak malakoot gaa yi waa biir tey mulku ak malakoot gaa yi waa biir tey mulku ak malakoot gaa yi waa biir tey laawut ak aawut màgg luñ ko mooy Omaro baabu saako moom deretam ak ñaxam wi ak alam waaye ngeen màggal Omar yéen lépp leew na Seex ndaxte ñoom xamee nañu sax xaar nu fardu lan la ci doon texe ci moom la perte ci moom waaju bañ dajeeg fitro baabu saako moom deretam ak ñaxam wi ak alam mu detal hayaati la wa lépp lew na Seex inti yun kabar lañu ñoom nekki munkiroon inti yun kabar lañu ñoom nekki munkiroon inti yun kabar lañu ñoom nekki munkiroon inti yun kabar lañu ñoom nekki loxo inti yun kabar lañu ñoom nekki munkiroon ani bi ma julahum lal jamia fatasiro baabu saako moom deretam ak ñaxam wi ak alam hayaati la wa lépp lew na Seex benn xaati junni bi xaati ngëmam benn xaati junni bi xaati ngëmam benn xaati junni bi xaati ngëmam moo leen jaam ngi sax amu ko wóor na koy borom na siro baabu saako moom deretam ak ñaxam wi ak alam mu detal hayaati la wa lépp lew na Seex waaju weddi lii ma di wax bàyyi leen ko mu tajabul waaju weddi lii ma di wax bàyyi leen ko mu tajabul waaju weddi lii ma di wax bàyyi leen loxo waaju weddi lii ma di wax bàyyi leen ko mu tajabul waaju weddi lii ma di wax bàyyi leen ko mu tajabul waaju weddi lii ma di wax bàyyi leen ko mu tajabul lum sikar abadan dootu gis lu muy xadaro baabu saako moom deretam ak ñettam wi mu detal ayaati la wax lépp lew na Seex ciru lis mi mooy ki ko yor moo taxit ak kuréelam ciru lis mi mooy ki ko yor moo taxit ak kuréelam ciru lis mi mooy ki ko yor moo taxit ak kuréelam ciru lis mi mooy ki ko yor moo taxit ak kuréelam ciru lis mi mooy ki ko yor moo taxit ak kuréelam ciru lis mi mooy ki ko yor moo taxit ak kuréelam ciru lis mi mooy ki ko yor moo taxit ak kuréelam ciru lis mi mooy ki ko yor moo taxit ak kuréelam ciru lis mi mooy ki ko yor moo taxit ak kuréelam ciru lis mi mooy ki ko yor moo taxit ak kuréelam ciru lis mi mooy ki ko yor moo taxit ak kuréelam ciru lis mi mooy ki ko yor moo taxit ak kuréelam ciru lis mi mooy ki ko yor moo taxit ak kuréelam feesa gaa yi yàlla ba daj yàlla ñu weesu munasaro baabu saako moom deretam ak ñaxam wi ak alam mu detal lépp lew na Seex buñ ko jiitu woon dañu wees buñ ko weesu woon buñ ko weddi woon dañ soy màggal leen mbiram Omaro baabu saako moom deretam ak ñaxam wi ak waaye ngeen màggal mbiram Omar yéen lépp lew na Seex lu Omar du mooy yësi rek sekere ngi lu Omar du mooy yësi rek sekere ngi lu Omar du mooy yësi rek sekere ngi wa xasan na wa sabiran lii ma xam ci luy Omaro baabu saako moom deretam ak ñaxam wi ak alam mu detal lépp lew na Seex ey bu leen mbiram Omaram def na jaahilan waliyan def na jaahoran ci lu wér def na baadiyan xadar Cheikh Babou Sakho nee na nattalee ma jàmbi da gor dafa dajeeg jàmbur gën a xam kon ma xaama baa ngi ci moom duunal xorri pantabir Cheikh Babou Sakho nee na ndax bi moo di mooy ki ko xaar
jox Aliya ak Aliyun jox fa ñeneen ba mu doy aj ban ci Seex Omar del si naa di dolli si laat ci li ma waxoon xamul ni mu mel daa noon ndaw cofeel ka ci ñu nuy sawar ci Seex Omar Babu Sakho moom de aw leen waay ak ña xam yaakaaram mu detal ayaati la wa lépp lew na Seex Omar waaju dig ci li yawata waane kum saful taxula waaju dig ci li yawata waane kum saful taxula jublu naa ca gaaña mu saf ñuy bégee mbiram Omar Babu Sakho moom de tam wa ana wa tasam yaakaaram mu detal ayaati la wa lépp lew na Seex Omar tey ku kar lewet na ta xam mos la jàng mer du ko jot ndare waaja mooy boromam ku mbiram du safu Omar Babu Sakho moom de tam ak ña xam yaakaaram mu detal ayaati la wa lépp lew na Seex Omar takku leen takku leen taam taxawaay yu daara ngir bëgg a raw faju aajo foofa la ne ci loxol Sëriñ Omar waaye man maanaan takku leen taam taxawaay yu jaako ngir bëgg a raw faju aajo foofa la ne ci loxol Sëriñ Aliyu masta nangu kenn ci kenn daay defeer bàyyi la nga dem baati seede rek la la laajo foofa ñamil fajar mu ne Cheikh Babou Sakho ne si Sadikh bul ko tàggu sax du la laaj deesul wutul daraja biri yónneen bi lay taxawee yàlla na mat barke ba Omar Cheikh Babou Sakho nee na boo tukkee dalal kudu kii taagaañ defer du la war waana foofi dal dangaañ tey ku saaye Cheikh Omar man nga yaaj Omar mu di ñaar ak sëriñ di kon ñetti ngeen ñetti fan ba ñetti saa biir gi dem i tey Omar Babu Sakho moom de tam ak ña xam yaakaram mu detal ayaati la wa lépp lew na Seex Omar biir gi dem te dootu fi ñëw leer gi sax may yi dootu mel ni ki taw lépp ci item Omar Babu Sakho moom de tam ak ña xam yaakaaram mu detal ayaati la wa lépp lew na Seex Omar nen mu jàddi ñaar abadan sanku wooto doo ngay defar keneen ku la gëm lépp ci mayam Omar Babu Sakho moom de tam ak ña xam yaakaaram mu detal ayaati la wa lépp lew na Seex Omar li ma war tegtal la bu war xam nga ba te sax seeta réew fi rek ni mu mel foofi dem ni tagu Omar Babu Sakho moom de tam ak ña xam yaakaaram mu detal ayaati la wa lépp lew na Seex Omar Babu Sakho moom deretam ak ñaqam mi ak alalam mu detal ayaati la wa lépp lew na Seex Omar Babu Sakho mu detal ayaati la wa Babu Sakho moom deretam ak ñaqam mi ak alalam mu detal ayaati la wa lépp lew na Seex Omar Babu Sakho moom de tam waa du ngeen wax mu detal lépp lew na Seex Omar Babu Jaara moom deretam ak ñaqam mi ak alalam mu detal ayaati la wa lépp lew na Seex Omar Babu Sakho moom de waaw tam ak ña xam waaw ana soxna Maam Babu Jaara lépp lew na Seex Babu Jaara moom deretam ak ñaqam mi ak alalam mu detal ayaati la wa lépp lew na Seex Omar Babu Sakho moom de tam ak ñaqam mi ak alalam mu detal ayaati la wa lépp lew na Seex Omar Babu Jaara moom deretam ak ñaqam mi ak alalam mu detal ayaati la wa lépp lew na Seex Omar Babu Sakho moom de tam ak ñaqam mi ak alalam mu detal ayaati la wa lépp lew na Seex Omar bul xalaate bul sikitam soo gëmul bàyyee ma ma way yàlla na yàlla rey ma ci li barke sun Sëriñ Omar Babu Sakho moom de tam ak ñaqam mi ak alalam mu detal yoo lépp lew na Seex Omar waana ñun Omar la ñu ngëp duñ la bàyyi de abada ku ngëbul ñu dem bàyyi la doonu jot ma daa dëroo waaw waaw ak ña xam bi ak alalam ayaati la wa lépp lew na Seex Omar gaa yi xam-xamee njàkki tay gis nga nim demee bisu tay ak saa ñeneen ñi ci suuf noonu rek defaata biro waaw waaw saxo mu detal ayaati la wa lépp lew na Seex Omar
bul ma lay ne maa xamu doon bul ma lay ne yaa wëpp doon bir jëgër umpul gumba sax faw mu xam ko del ne siro waaw waaw bi ak alalam ayaati la wax jamuridu pastañaan taa nga déglu kon da nga xam ndonga yaa sëriñ bi nga ngëp ndonga ngeen ci Seex Omar waaw waaw bi ak alalam ayaati la wax loolu la yàlla def kum neexul xadal amru qul bi saabiqil ilmi doona zanni fatabiro nëriir waay nëriir ayaati la wax tënkuwul ci benn tariqa tënkuwul ci mazhab itam faw mu feeñ ci benn ngir rek ngir ga xam le luy xabaro ayaati la wax moom la yàlla jox solo si moo dara mu arnu bi moo da tiituru Sénégal laaj ma man tura moo maro ak ña xam mu data ayaati la wax xéemu leen mbiram omaram def na jaayilan waliyan def na jam oran ci lu wér def na baadiyan xadaro ak ña xam ayaati la wax naxta leen ma jaam bi da gor dafa dajeeg jàmbur gën a xam kon ma xaama baa ngi ci moom doonal xorri faata biro ja alalam fudatal ayaati la wax naxta leen ma jaam bi da gor dafa dajeeg jàmbur gën a xam kon ma xaama baa ngi ci moom doonal xorri faata biro waaw waaw ak alalam ayaati la wax ndax mi mboodi mooy ki ko xaar jox Aliyu ak Aliyu jox beneen ñeneen ba mu doy ajaban ci Seex Omar waaw boo jox Alaaji Baabu Jaara de ayaati la wax ndax mi mboodi mooy ki ko xaar jox Aliyu ak Aliyu jox beneen ñeneen ba mu doy ajaban ci Seex Omar ayaati la wax del ci naa di dolli ci lëf ci li nga waxoon xamul ni mu mel waana ndaw cofel xëcc ñu nuy sawar ci Seex Omar wudatal ayaati la wax waa ju bég ci lii yaa tax waana kum saful taxu la jublu nañ ca gaañe mu saf ñuy bégee mbiram Omar waa bégu leen ci yéen wudatal ayaati la wax bàyyi Muntaxa jërëjëf yaa ma yar ba may ma jëf bàyyi baas ngiram fa ma saf bàyyi saw datoy Omar bàyyi Murtada ma kiiw booga goora doon suniyu moo fi wuutoon nabiyu loolu wor na fa tabiro wudatal ayaati la Muntaxa sa bàyyi bi ne moom nga wuutu daay jur ne moom nga rek dama defi ne jot nga lu Seex Omar ak ña xam wudatal ayaati la dégg naa ci géej ga nga jaar boori Gambi ne balawaat xooti géej ga way ci lu wóor loolu moo daje xadaro waa kon moo ko ci géej gi Sidi Muntaxa waaw waaw yàlla moo digal mi la ndox nel na tekk bul xala dox doomi xuut bu tànk ya sax géej ga jël digal sawaro ak xaram ayaati la wax loolu rek moo mën a am doomi xuut bu faw mu dem faw mu teeri rek fa mu jëm xuut bu xaw su Seex Omar xam ni wudatal ayaati la wax maa ko fekk géej gañu naan baaru el mi muy dadi naan baa ñëwee mu jox ma ma naan riit gi dàqu cey Omar waaw waaw moo tax naan na de alaaji sa waaji naan na de maa ko fekk géej gañu naan baaru el mi muy dadi naan baa ñëwee mu jox ma ma naan riit gi dàqu cey Omar waaw waaw lënta tung réeree tunu tus laaj ma seen ma wax la lu fes ndaw ku ndaa bi jox na ma sas daa ko bay ànd ak sawaro waaw waaw tool bi booyul de tool bi booyul de Baabu Saako moom deretam ak ña xam mi ak alalam wudatal ayaati la wax lépp lew na Seex Omar Baabu Saako moom deretam ak ña xam mi ak alalam wudatal ayaati la wax lépp lew na Seex Omar Seydi Badri Jàll bu wér man la ndaw la dalal wóor xaw ma léegi lum da ci góor war na weesu del na siro Baabu Saako moom deretam ak ña xam mi ak alalam wudatal ayaati la wax lépp lew na
Seydi Ba seedeel na ma sax moo bindoon ijaasa bi tax yàlla jox ma iznu bu sax yàlla na yàlla may dara waaw waaw doomi xutbu kay dana for day xamit borom bi de bur yàlla def ko muy maxfur loolu moo daje xadaro ayaati la wax Seyxuna Omar du la kem waaju mel ni kii du fi am wóor na yàlla mi boromam kenn du gis kemal Omaro ak alalam ayaati la wax moo da yar tamook du la xas sa yaakaar yi du ka tas ndaw ku ndaa bi jox na ma fas maa ngi war a ànd ak ngawaro waaw waaw ndaw ku ndaa bi jox na ma fas maa ngi war a ànd ak ngawaro ndaw ku ndaa bi jox na ma fas loxo ndaw ku ndaa bi jox na ma fas maa ngi war a ànd ak ngawaro ànd ak ngawaro ndaw ku ndaa bi jox na ma fas maa ngi war a ànd ak ngawaro maa ngi war ànd ak ngawaro ndaw ku ndaa bi jox na ma fas maa ngi war ànd ak ngawaro wa fas ja ndaw ku ndaa bi jox na ma fas maa ngi war ànd ak ngawaro maa ngi war ànd ak ngawaro ndaw ku ndaa bi jox na ma fas maa ngi war ànd ak ngawaro ma fas ngawaro ndaw ku ndaa bi jox na ma fas maa ngi war ànd ak ngawaro maa ngi war ndaw ku ndaa bi jox na ma fas maa ngi war ànd ak ngawaro ndaw ku ndaa bi jox na ma fas maa ngi war ànd ak ngawaro ndaw ku ndaa bi jox na ma fas maa ngi war ànd ak ngawaro ndaw ku ndaa bi jox na ma fas maa ngi war